sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla mi buurub jibril ak mikaayil tey buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugulum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adaabil qabr. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adaabil qabr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli te jàngoo fatiha amoo ak julli. xadiis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa solaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h29 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. timis 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. gee 20h20 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di soo 19h05 juróom ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani yaa man amaani. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.